yo bin len indil mo ngi jëm ci li waral ak ñak li nga xamne day dox digënde nit ki ak wërsegam kon yaaka na képp ko xamne bëgg nga wërseg wala sa wërseg ubbeeku nang ko gëna bayyi xel li ni wax lepp nak ñong ko jukke ci téréb serigne shuaib mbake ibnu khadimur rasul bimu tudde al qurratul ayn qurratul ayn lañ koy wax serigne shuaib neena bokku na ci li sabab ak ñak lak xolliti soble wala laaj ci abtal xolliti soble wala xolit laaj nga diko lak lolou bokku na ci li waral ak ñak ak defenu di nelaw defenu nak moy lu melne nga ngeke no so loxo dar ko ci dat ci tek sa bop non di nelaw lolou bokku na ci li waral ak ñak ak bub guddi moy balé guddi sa neek wala fu man di don ak bayyi mbubit ci sa neek manam nga bayyi sa neek muy tak di am ay mbalit lolou bokku na ci li waral ak ñak ak bub ci sagar wu bokku ci wëteen woten ak garab la manam nak nga bubé sagar wo xamna sagar wa woten la wala amna lu bok lu wot amna lu bok ci woten lu bok ci sagar lol bok na ci li waral ak ñak ak lek ba nopi de raxaso suuf wala ak ciox bok na ci li waral ak ñak ak raxaso ci ndab la nga don lek don te gannaaw bu ñam wa dajé la moy gannaaw bu ñam wa jéxé timit ak jekki ci daw buntu jekki ci daw buntu nak manam moy nga tok ci buntu rek tok ci ab buntu bo xamne ngelaw la ci jaar bokku na ci yoy nga xamne day waral ak ñak ak wëru ci ab cadre moy ab photo wala luñ dessin ak japp wala sangu ci bërepp bu am sobe moy jappo ci douce wala nga def manam wala nga def ki japp wala sangu ci bërepp bu am sobe manam sang sangayul farata lay wax xamna fofu ak ñaw sa mbubu ci sa kaw yaram moy ngay ñaw te yere bi ngay ñew summi wo ko waye dang ko sol ba nopi di ñew ci kaw lool bokku na ci li waral ak ñak ak fendar sa kanam ci sa mbubu moy sa kanam nga japp ba nopi lu melni nga jël sa loxo mbubu diko fompé sa kanam wala ci sa yaram wi toy lool bokku na ci li waral ak ñak ak raxasu muy tis ci ndab li ngay lek waaw ndab li ngay lek ak tek am raxasu fa nga don lek ak jatu jatu nak moy nga taxaw daldi jël sa ñaari loxo daldi koy teyé ci sa ndig ak dox aaju te solo ay ser dox aaju moy dem dous te solo ay yere ak lek wala nelaw te amé cangayul janaba manam ko xamné cangayul janaba dako war mu war dem sangu ji moy lek ci digënté bi wala muy nelaw ak gawa genn ci jakka gannaaw buñu julé julé rek genn ak yeexa dem ci jakka gannaaw buñu noddé ñu noddu nga tok lu yag doga dem ak tayel ak yaq ak kongamlu kongamlu nak nenañ moy yalla defal la dara ngay nga waron ko sant ba nopi di dedelu melna dal ku yalla defal xewal nga waron ko sant di wonane yoro dara moy dedelu rek ak jënd ndiyam yelwan kat yi ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ ko upp ndab boko tegi te mu def ñom dang koy upp ak fay ab lampu wala ab sondel ci diko wol moy di fay ab sondel wala lampu diko euf ak ñaan yalla sa wajur wala sa dom sa yaay nga koy ñaan yalla ñaan manam ñaanal ko lu ñaaw nak la su jum wala timit wajur wi ñaanal domam nan ko yalla na la manam yalla waxul malak diko wax wax ñaaw ñaan yu baxul dal lo yep day waral ak ñak ak sanni aw teñ way dund ci suuf ak rag sa tankul nday jor ci sa lox manam sa ndeggul nday jor ci sa loxom nday jor manam moy sa tank bi manam ndeggula moy waqawa fa ngay degge manam legi nga koy raxas nek diko raxasi sa loxom day jor lolou bokku na ci lewal ak ñak ñi sangu nañ ko bayyi xel manam ak saw ci ndox mu tax ak taxaw du sol tubay ak tok di kalaw ak lekke sa ñaari baram ñu bari dañ ko tam deng ak jaar ci bir ak jur moy ak jur guy dem nga jaar ci sen bir wala biru jigen ku jaar ci wala nga jaar ci bir aw jigen lolou bokku na ci lewal ak ñak ak namputalu ci juroom ñaari fan ci wër wu ne namputalu nak moy dem ci docteur yi ñu dindil la sa deret ju deji dugalata la jenen deret nga diko def ci juroom ñaari fan manam ci juroom ñaari fan ci wër wu ne dafa mel dafa am ñuko aada wo kon motax mëna bokku na ci lay waral ak ñak ak feug sey bañ ci say baram nga diko mam sey bañ nga koy feug ak say baram ak farala foy sub sikim ak farala fok say baram bari loy fokk say baram mo xam yoy tank wala yoy loxo bokku na ci li waral ak ñak ak diko rabbe ci say beuti wum moy rabale say loxo tey ko ci beuti wum ak farala foye sab sikin nga koy foye bokku na ci li waral ak ñak ak lewiku ci say bañ
mooy say we boo ko bëggee dagg na nga ko dagg leneen, waaye bu ko dagg ci say bëñ. Ak def yaramu neen ci naaju jant wala weer, lu mel na nga sangu ba noppi génn taxaw ci naaju wi te sëloo yére wala ci weer, ak jublu xibla wala dëddu ko di dox aajo. Loolu nag maanaam mooy nga nekk ci ab àll di dem won ak wala ngay tur ndox jàkkaarloog penku wala nga won penku gannaaw. Bu fekkee duus nga nekk moom may nañ la ko, waaye bu dee ci biti soo dee tur ndox wala ngay dem àll da ngaa war a jublu beneen côté, lu mel na nga jublu Saloum wala gànnaar, waaye bul jublu penku bu ko won ginnaaw timit. Loolu dafa bokk ci yi nga xam ne dañuy waral ak ñàkk. Wala saw ci fu la dara warul, loolu moom bëri na, saw foo xam ne dara warul la fa nga dem di fa saw, loolu tamit bokk na ci lay waral ak ñàkk. Ak tifli ci ab sën wala ab dóom bokk na ci lay waral ak ñàkk. Ak dëgmu nag maanaam mooy jël sa loxo bi daal koy teg ci sa lex tëdd ci di nelaw, loolu xam naa mooy dëgmu. Ak dooya dal liy rote ci aw ñam, mooy booy lekk liy tuur nga bañ koo faale, loolu da nga ko war di for. Ak lekk wala naan di bañ a wax bismillahi, booy lekk wala ngay naan di wax bismillah bala ngaa tàmbali. Ak dooya dal julli, képp koo xam ne foo ngi koo julli doo am wërsëg. Ak lekk gubari, nañuy lekk tuuti. Ak fen te tay ko, bokk na ci li waral ak ñàkk. Ak ñàkk a sol dàllu ak njëkk a sol dàllu càmmoñ ci waw ndeyjoor. Booy sol ay dàll da ngaa war a njëkkee ndeyjoor doo cee teg càmmoñ, kon njëkkee càmmoñ teg ci ndeyjoor day waral ak ñàkk. Ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati, kubéer goo xam ne dañu koo wëlbati, lu mel ne kubéeru cin gu ñu wëlbati wala kubéeru baraada, yooyu yëpp nga wëlbati ko def ci ak lekk di ko lekk, bokk na ci li waral ak ñàkk. Wala sàggane sa kawari yaram yi ñu war a wat lu ëpp ñeen fukki bis, ni ki karaw naq wala karaw bopp wala poqutaan, yooyu maanaam balaa mat ñeen fukki fan na nga ko wat. Boo demee balaa moo mataan ñeen fukki fan nga wataat ko, waaye bàyyi leen noonu rek te doo ko def, bokk na ci li waral ak ñàkk. Ak bàyyi ci sa néeg wala sa jàkka lënduk jargooñ, jargooñ nga bàyyi ko ci sa néeg muy lënd, bokk na ci li waral ak ñàkk. Wala ak tàgg wala nguri, tàgg tamit mu nekk ci sa néeg wala jàkk, bokk na ci li waral ak ñàkk. Wala nguri mooy xandaanduur, yooyu nga xam ne dañuy tabax ci néeg yi. Ak nelaw li dalee ci nodduk fajar ba ba jant di fenk, boo yeewee ci diggante bi bul nelawaat. Ak taxaw di jartu nag mooy peñew, taxaw di peñew, bokk na ci li waral ak ñàkk. Ak móolu aw ngelaw, móolu ngelaw nag mooy lu mel ne càllimeer wala ngelaw lu jàll poussière, nga di móolu nga wax ci mooy nga wax lu bon daal, lu mel ne nga ne na ngelaw li nangam, yooyu dañ koy tere, rawat na bu dee càllimeer nag. Ak tere ab taal, nit kuy ñëw di tibbu xal bu ko tere, wala puso tamit kenn du ko tere kenn, wala am ndox wala ak kubéer wala xorom, yii yëpp kenn waru koo tere kenn, ak donte yaa ko moom. Ak nax nit ci lu ñuy natt wala lu ñuy peese, yéen ñiy jaay def leen dànk, yéen nga wàññi seen wërsëg te yóbboo leen ko. Ak ñaan nit ñi te lorowoo, loolu moom moo bëri jamono bi, di ñaan te fekk lorowoo. Ak jënd ab dund di ko denc ba mu gën a jafe nga di ko jaayaat, commerçant yi jóg leen, loolu lekk bokk na ci liy waral ak ñàkk. Ak njaaloo bokk na ci liy waral ak ñàkk. Ak sangu bisub àllarba wala gaaw, yéen jigéen ñi wattandiku leen sangu bu bëri bi, rawati na àllarba ak gaaw day tax a ñàkk. Ak raxasu te mëroo say loxo, lekk ba noppi raxasu te mëroo say loxo, bokk na ci liy waral ak ñàkk. Ak ngeganoo tubay nga di ko ngeganaayoo wala wékku ko ci néeg bi ngay fanaan, loolu lépp day waral ak ñàkk. Ak faxa sablal ci ab sër, lu mel ne nga jël ay sër di ko fëgg ci matelas bi ngir bëgg suuf si dem wala poussière bi, loolu day waral ak ñàkk. Ak merloo say waajur day waral ak ñàkk. Ak dagg garab gu tooy te doyowoo ko dara, rawatina nag garabu déem. Garab goo romb ni ko nga romb nex maa jékki-jékki fàq xob ya dem, wala garab gu man di doon rek te garab gu tooy la, te fekk ba nga koy dagg aaju taxut nga dagg ko, waaye da nga ko romb nii rek, loolu luy waral ak ñàkk la, rawatina nag boo ko defee garabu déem. Kon loolu lépp Serigne Sohaib Mbacke moo ko indi ngir labile ko mbokk yépp. Kon nag képp ku si jot rek na ko jotliwaat, man dalla xala xayrin fa lahoo mislu ajri faahilihi rawaahu Muslim. Yonente bi ne ne képp ku jot aw yiw jotli ko mo keneen danañ ko bindal maanaam yool bu toll ne ka ko jëf. Kon na ci ñëpp jàpp rek tasaare ko ci ñun ñëpp ñu ànd ci liggéeyal Serigne Touba. Seen mbokk Salihu Mbacke Kadior Arradji Ahmad Alxadim, maa ngi jégalu bu baax a baax lépp lu ci leer ci yàlla la, lu ci dëngu ci ñun. Wassalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag seen audio bi ñu leen